inshallah ne joxe parole vous xam nga dama wax ni tay dañoo war jël Cheikh Abdou Bara Dolly wa deug la diko jàngale ci école yi ko damay dëgg sa xol bi yow yaa réew damay ñes sa xol bi léegi ay jaas ba nga tasa dama lay manque di oui ndax lan Cheikh bi parce que dama def loo xamante ni kenn musu ko def ci politique muy maanaam fa dara nekkul laa jël dafa dara waaw muy lan fi ma àgg ci doomu daara ci politique amul kenn ku fa mas a àgg tey maa tax tey ba yeneen parti yi nga dégg ñu tudde seen bopp ay doomu daara dina audience pour taxaw ci man noonu roy wayaay parce que damaa ñëw fekk ay jàng tubaab kese nekk ci géew bi ma ñëw xuus nekk seen kanam boo xanteeg ñoom Assemblée nationale ña fa nekk jàng seen bopp ay jàng tubaab nekk ay doctorat wala ay yor ay maîtrise man maa leen gën a fort te yow ñama nga téye sa yoon di wax waaw man la ñuy gën a déglu te li mu wax kenn du ko teggi loolu yaakaar naa ne courage la boo xam ne nit ku nekk danga ko war a am parce que nit da nga war a gëm sa bopp xam fi nga war a def parce que nekk doomu daara waru tax nga am complexe moo tax ma dem ba am audience ni dama war a bokk ci ñi laaj réew mi maanaam moyen de 48 ans laa am tey di dem nekk doomu daara dem ba nekk candidat def sama caution waroon def campagne tey ji bokk ci conseil constitutionnel ñi nga xam ne boo demee da nga gis seen tur loolu dëgg la 2024 loolu du faat déedéet léegi nag loolu yaakaar naa ne kooku tey dañoo war a jël ne ku si mel ne Cheikh Abdou Bara Dolly de ci politiciens yi nekk na doomu daara arab la jàng waaye dem na ba àgg fii kon ndaw ñi war ngeen a jàng si kii te kenn mësul dégg wala nga gis ma wax lu ñàkk fayda intérêt rek laay wax rawatina Touba ga ma dëkk tey tamit intérêt askan moo gënal sama jëm chaque jour la laay wax dëgg la waay c'est non Cheikh Bara Dolly Allahu akbar Cheikh Bara Dolly wax dëgg yàlla ndi sa bu jëntal wax nee nga xaw ma mosuñ mosu ñu laa dégg nga wax ay caxaan mais yow sa waay ay caxaan képp gi nga nekk da nga ciy xëy di ci gont waaye nekkal nit Cheikh Bara Dolly ñu ngi dugal ko ci école yi di nga fa jàngale man de école boobu sama doom du fa jàngee man waaw boobu wax dëgg yàlla asalaamaaleykum sama gars yi maa leen di siyaare di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi di leen wax ne maa ngi ànd sëñ Moustapha Mbacké di seet sëñ Abdou Lahad Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor rek yàlla naka see may tawfeex bu baax a baax ku ci am jafe-jafe da ngay jokkoo ak moom day ñaan tamit day listixaar suñu waa ji ndeysaan waxati na nee na dañ ko war a jàngale ci école yi moom Abdou Bara Dolly ak lim fi lim nii yëpp maanaam boo demee conseil constitutionnel da nga fay fekk turam mais wax dëgg yàlla man Bara Dolly man xam nga nag Bara Dolly boo gisee ñu lay def ay vidéo di la ko defaat nii saa yoo waxee ñu dagg vidéo bi def ci vidéo kaay ma wax la secret bi lan moo ko waral dafa am waajoo xam ne moom lañ namm te wax dëgg yàlla dañ koo déggatul fenn te xam nga ne yow kooku mooy suñu anti stress mënuñu toog lu mat 15 jours te dégguñu ko mënuñu toog lu mat 15 jours te defuñu si woo moom vidéo léegi nag dafa toog lu mat 2 mois kenn gisu ko kenn dégg ko kii moo ñu manqué moo tax ñu jàpp ci yow nii di ci kii de di wàññi suñu stress ci yow donte ne stress sax na dañ na si ñun depuis le 24 mars moom mais yow fi mu toll nii dañ lay deseeroo nii mais buñ amoon lu ñu gënal ponkal mi la ñuy am parce que kooku la gaay ñu namm kooku la gaay ñu soxla chaque jour maa ngi gis ci commentaire yi ana maître El Hadji Diouf maître El Hadji Diouf maa ngi yéene maître El Hadji Diouf maa ngi yéene si mbokk yam waaye maître wax dëgg yàlla gars yi nee nañ foo mën a ne loo mën a def bàyyi ko di ñëw loo mën a def ak foo mën a ne soo wi sax léegi nu mu demee baax na foo mën a ne loo mën a def bàyyi ko te ñëw kala na xaa ngóor foo ne maître gars yi nee nañ foo mën a ne bàyyi ko te ñëw wuy si sa bàyyi maître Fatia yi namm nañ la wax dëgg yàlla maître manqué nga ñu ti nu manque vraiment maître génnal même booy wax li ngay wax duñu neex sax génn yow waxal quoi génnal def conférence de presse waxal maître sa tekkaaral ji jaaxal nañu maître ñun lekkatuñu ba suur maître naanatuñu ba mandi maître suñuy nelaw doyatul chaque jour samay commentaire ana maître damay gis ku may message
WhatsApp sax nee ma ana maître El Hadj Diouf mel ne man damaa yor numéro maître El Hadj Diouf wala damaa am ak moom connaissance yéen xam ngeen ne maa maître El Hadj Diouf defuñu nen mais li tax gars yi di ma ko laaj chaque jour man nag yéen patriote man jaaxal ngeen ni yéen maître El Hadj Diouf du leen wax lu leen neex mu ko mais lu tax ngeen koy namm ah na ngeen pare rek pour affronter man moom fi mu toll nii li ma jaaxal mooy tekki tekkaaral bi mu ne tekki nanguwul wax instant yii si Abdou Bara Dolly mii dañoo ñàkk pexe rek mais xam nga ne buñ doon am maître sa waay duñ wax ci yow parce que yow ay waxu dof maître El Hadj soo waxu dof lay wax gaam mais moom moo la gën a kii daal waaw moom daal moo la gën a neex daal vraiment mënoon maître moom foo nekk war ngaa mën a génn mais mënoon Ndour Faye comme yow yaay invité ñooñu doo ko invité man damaa yaakaar ne sa waay gars yi dañ koy invité muy bañ quoi parce que nag wax dëgg yàlla même bu ko télé invité wul site internet yi danañ ko jéem a contacter pour wax loo ko parce que moom gars yi dañ koy soxla mais lan moo tax mu ne lànk ne du wax maître génnal nag génnal ngir yàlla ñoo la ko ñaan maître génnal ah yàlla baax na mais gars yi balaa may kii dinaa leen wax benn kii mooy Cheikh Abdou Nugum sama xarit boobu sama doomu ndey sama waaju baax jooju dafay def benn bis boo xam ne mu ngi am ci Touba Xayra di am samedi 22 juin yaakaar naa juin la wala juin 22 juin 2024 di bis boo xam ne sant Cheikh Abdou Lahad Mbacké la mu ci woo ñëpp nag ay xaritam ay soppeem mais di leen wax ne tamit ci lay rendre hommage xaritam boobu di Mbaye Sapar yàlla na ko yàlla yërëm te xaare ko àjjana képp kuy soppe Cheikh Abdou Nugum daal mu ngi lay woo si bisam boobu noonu samedi 22 juin mu ngi am ci Touba Xayra 2 yaakaar naa ne dégg ngeen ko Touba Xayra 2 bu ko kenn raté mais Cheikh Abdou maa ngi lay wax ne la sa jour boobu ngay waajal samedi 22 juin boobu na nga fexe ba na nga ut ay jurement yu doy parce que nag patriote yi bu ñuy ñëw faaw nga jox leen rima waaw faaw nga ut ay rima yu doy sëkk jëlal numéro waa rima moo nekk nii ma officiel la ci suuf woo leen nee leen Moussa officiel moo ma boole ak yéen nga def sa commande sinon da affaire yi day jeex defal sa commande nga dencal ñu ko foofu man dinaa ñëw mais su ma ñëwee naanuma benn boisson jurement laay naan dama lay teel a wax sama bis nag man dama lay teel a wax sama mbir quoi te xam naa ne patriote yi may seetaan bu ñu ñëwee ci sa bis boobu jurement la ñu naan kon nag dawal uti jurement te ngeen waajal bis bi le 22 juin di sant Cheikh Abdou Lahad Mbacké mais rendre hommage ci Cheikh Abdou Nugum astafurlah yàlla baax na en tout cas mu ngi ciy rendre hommage Mbaye Sapar xaritam boobu nga xam ne yàlla moom na ko yaakaar naa ne Mbaye Sapar yéen ñëpp xam ngeen ko yàlla na ko yàlla yërëm xaare ko àjjana kon nag bis baa ngi noonu seen bis la suñu bis la. waxoon naa joxe hélas bu yàgg xamul lay xaar pour jox ko. salaamaaleykum les patriotes maa ngi leen nuyu di leen ziar seen frère la Cheikh Anne voilà vidéo bi nag tey message la bu may jàllale le président Diomaye président Sonko si ñun diaspora parce que kenn ku nekk am na doléance waa géej gi wax nañ seen doléance waa ndox mi waa jaww ji baykat yi waa léegi ñun diaspora suñu bos moo des nag ñun moom lenn rek la ñu président Ousmane Sonko président Diomaye di defal ñu yëg ne defal nga ñu mooy aasu oto yi oto yi nga xam ne ay tappalekat yu daan liggéey ak Ablaye Wade ak Macky Sall pour jaay seeni oto Sénégal ñoom ñoo demoon tegal ñu ay moins de 5 ans moins de 8 ans loolu rek lañ bëgg ngeen dindil ñu ko gis nga loolu bu ngeen ñu ko dindilee maanaam loolu rek ngeen di def ngeen defal ñu loo xam ne ñun yëg nañ ne yéen defal ngeen ñu gaa ñun ñëpp utuñu ay poste waaye loolu rek ngeen di def ñu xam ne ñun defal nañu defal ngeen ñu ngeen nag yokk assurance yi nag parce que dëkk yi ñu nekk oto yomb na fi mais assurance moo jafe ku mën ta fay assurance doo jënd oto léegi loolu état dana si gagné alal judul jeex beneen bi danañ mën a may suñu mbokk yi da ngay gis koo xam ne fii day yor otoom dawal ko oto bi day rafet mu bëgg ko yóbbu Afrique pour may ko benn yaayam wala benn tantaam wala mu may ko ay mbokk baykatam ñu dem bayee ji ko du ko mën a yóbbu Afrique te fii nii système bi ñuy def si oto yi mooy war na mën a fii ñoo gën a avancé Sénégal fii oto 20 ans 30 ans mu ngi fiy daw mais visite technique bi 3 mois yu nekk oto bi day passé visite technique comme ni ngay daggee assurance fa 3 mois yu nekk dañ lay yónnee benn message ne la ñëwal wala 2 mois ne la ñëwal nga passé visite technique boobu moom mooy sa bulletin de santé comme doomu aadama ni ñuy xoolee santéem léegi bu nekkee visite technique bi normal na amul ger oto bi war na mën a daw Sénégal oto bi balaa moo ñëw foofu nay présenté visite technique bu mu mujjee def diaspora bu ñëwee visite technique boobu noonu moom mooy continuer en même temps Sénégal mais loolu rek moo si am solo nga xam ne oto bi dana doon oto bu dëgër
voilà ñun ñëpp ñu si bëri si ñun bu ñu demee Sénégal tey am na ñu bëri bu ñu nee Sénégal dañuy loué oto di fay journée 50 000 loolu lu métti le président jàppale leen ñu si loolu wala da nga gis koo xam day bëgg jëndal yaayam oto wala papaam du am doole pour jëndal ko oto ñu ne moins de 5 ans dindi leen loolu amul fenn si àdduna bi li am solo mooy wér-gu-yaramu oto bi mooy bulletin de santé oto bi muy passé visite bi aussi tamit suñu mbokk baykat yi dañ leen bëgg a may ay pick-up da ngay am sa benn pick-up bu baax fii nga bëgg ko yónnee sa mbokk boo xam ne mu ngi si tool yi doo ko mën a may parce que dañ naan oto bi âgé na te oto baa ngi daw oto bu mën a daw Amérique mën a daw France ñu ne mënta daw Sénégal loolu ay tappale la président dindil leen ñu loolu rek ngeen ñu mën a dindil ñu xam ne dindil ngeen ñu loo xam ne ñun yëg nañu ko léegi nag ngeen yokku sanction yi nag si accident yi parce que ku jënd oto war koo mën a garanti si fay assurance tamit ngeen fexe ba assurance di fay ñun bu ñu yàqulee parce que ñun ñëpp dañoo fay assurance yàqule ba tàyyi mais amul kenn ko assurance ma sa fay ba ñuy soge sax di daanu seen oto di daanu kenn du leen fay beneen bi mooy Sénégal actuellement nii may wax yéen depuis bañ defee loolu ñun ay oto yu accidenté la ñuy jëlee fii di ko yóbbu Sénégal di ko tolliyewaat jël porte yi jël moteur yi wala oto bu panne moteur jël moteur yi yëpp dugal ko si conteneur yóbbu ko Sénégal buñ demee tolliyewaat ko dawal ko te oto boobu aasewul oto boobu day dugg de léegi bi normal dara jotu ko moom bu demee Sénégal dara jotu ko de ñu ne ko yow oto bi mënta dugg te oto bu normal lay doon am 9 ans wala mu am 10 ans wala 15 ans oto bi day mujj dem Guinée Bissau wala Guinée Conakry wala feneen wala Mali dafa daw xam nga loolu jaaduwul loolu xel mënu ko nangu léegi nag loolu lañ bëgg ngeen dindil ñu ko loolu bu ngeen ñu ko dindilee rek yéen defal ngeen diaspora wallahi laasim yéen jeex maanaam yéen moom amatul lenn lu ñu leen topp ñun parce que ñun soxlawuñu dara li ñu bëgg rek mooy réew ma bu ñu demee nag ba réew ma di defar oto nga xam ne ñoo koy defar suñu oto bopp suñu marque su boobaa mën ngeen a indi ne pour ñu mën a jaay oto yi réew mi léegi nañ arrêté oto yi jógee diaspora mais ñun defaruñu dara pour no sax defaruñu ko dara defaruñu ko ay tappalekat xëy rek nañu voilà oto yi moins de 5 ans loolu waral ñu fay dugal ay oto yu accidenté parce que loolu moo ne dañuy chargé conteneur ba mu fees def fa ay oto yoo xam ne ay oto yu toj ay oto yoo xam ne dafa xoosu wala dafa mbëkk waaye nag aasewul bu ñëwee port bu Sénégal ñu dee douane ñu ko génne ko parce que si loi ngeen di dox loolu la ñuy ñaan le président Sonko président Diomaye ngeen dindil ñu ko parce que mooy suñu coono ñun ñëpp koo si dem këram mu nga dajale ñaari oto ñetti oto rangale ko lu muy mujjee mooy da koy jaay si dëkk bi fii wanteer ko mënu ko yóbbu Sénégal ñu ne la moins de 8 ans waaye moins de seen affaire de tappale yooyu président Ousmane Sonko président Diomaye ñun waa diaspora yëpp nag laay waxal lii lañ lay ñaan ndax ñëpp wax nañ seen problème ñun lii rek lañ leen ñaan ngeen dinañ ñu ko wallahi bu ngeen ñu ko dindilee tegal leen ñu assurance lu mu seer mën nañ ko fay parce que ku mënta boo demee bay jënd oto war ngaa mën a fay assurance oto nécessité la rek ngeen yaatal place yi ñuy defaree bi ñuy defee visite technique yi oto yi di am visite technique yu baax loolu rek moo ci am solo mais oto bu accidenté nga tolleewaat ko Sénégal ngelaw la dem na oto bu amatul moteur nga yóbbu ko Sénégal muy daw aasewul ñu teg ko si conteneur mu yegg nga ut moteur defal ko ngelaw la dem na mais oto boo xam ne musul soge musul def dara bees tàq di passé visite ñu ne ko doo dugg Sénégal président jàppale leen ñu si loolu lii nag moom diaspora yëpp ñoo leen ko ñaan loolu daal mooy suñu soxla ak jëli Macky Sall teg ko si réew ma atte ko ndax li mu rey loolu daal moo ñu naqari bu ñu amee lu ñu naqari loolu la oto yi ak Macky Sall moom nañ ko atte ndax li mu teg si réew mi loolu daal mooy li nga xam ne naqari nañu ñun ñëpp maa ngi koy wax si làmmiñu waa diaspora yëpp wallahi bu ngeen tëddee ak lu ngeen ñu mënti defal loolu mooy li ñu gënal loolu mooy li ñu gënal parce que loolu bu ngeen ko defee da ngeen sax yéen da ngeen ñu may sax ñu mën a créer ay emploi beneen bi bala ma ko fàtte am na ñu bëri ñu ngi laajte ñu ne président dafa wax ne na diaspora ñibbi si mais diaspora ñun ñu bëri ñu ngi bëgg a ñibbi mais dañuy lay woo bu ma demee fan laay yóbbu samay CV war ngeen a taxawal benn bureau boo xam ne benn office boo xam ne lu waay xam lu waay mën ta nekk diaspora ngeen nekk dem leen fee ngeen déposé fa seen CV bu mu am ger bu mu am loxo bu gudd bu mu am rocci dossier dugal dossier gars yi mën faa dem parce que ku nekk lay woo man mën naa lii man xam naa lii loolu la américain bi di def dafay teg ay office boo ñëwee jox la application nga fil ko nga wax yaay kan pratique yow lan yow yaay kan nga wax sa bopp waxal sa bopp bu ko defee waa diaspora yëpp mën a ñibbi ku am sa xam-xam dem investir mais fu mu toll nii ku nekk mooy wool ma diw yoroo numéro diw dimbale ma man lii laa man mécanicien avion laa kii naan man médecin laa man kii naan la woon kenn xamul loolu maa ngi koy ñaan le président Ousmane Sonko président Diomaye xam naa gars yi dinañ wax ne ñun yàkkamte nañ def ndànk rek mais lii yëpp yoo xam ne la dafa ne suñu bopp yi dafa ne suñu ay soxla dafa nekk ay pression yu nekk suñu kaw bopp ñoo xam ne dañoo am njëriñ nekk diaspora te le président Ousmane Sonko président Diomaye ñoo yàgg wax ne diaspora bu ñu jëlee réew mi ngeen ñibbi si ku bëgg a liggéey ñëw liggéey mais boo demee Sénégal warul bëgg a liggéey xamoo foo jëm nooy def da ngay dellu si waat te gars yi bëgg nañoo dem liggéeyal seen réew dimbale leen ñu rek ngeen ubbil ñu ay office yoo xam te nee leen ku am sa CV wala ku yor ci sa xam-xam ñëwal foofu noonu nga déposé ko fa ngeen teg fa ay contrôle yu wóor ba xam ne kenn du rocc ci dossier teg dossier su ko defee yow boo demee bàyyi fa say CV sax mën nga delluwaat dem ñibbi diaspora ba keroog ñu lay woo nga bàyyi fa sa numéro téléphone sa adresse sa lépp loolu daal ñu ngi leen siy xaar ngeen jàpp si parce que vraiment loolu daal mooy li gën a gaaw loolu mooy système bu jaar yoon bi salaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di ñaanal réussir incha allah te dana am te ñun ñëpp danañ si jàpp sénégalais bu kenn yàkkamti
nañ xam ne affaire bi dana baax tempo la yii ñuy def ni ay fàttali la rek parce que xel day fàttu loolu kese la salaamaaleykum wa rahmatullah. jus Rima yéen waa Sénégal entreprise bi mooy defar jus 100% naturel yi jus Rima le tudd muy un délicieux mélange de jus locaux avec des ingrédients frais et savoureux lépp di 100% naturel 100% naturel boobu nag la ñu bëgg a préserver ndax suñu yaram lépp lu naturel moo ci war a dugg jus Rima 100% naturel gingembre ci gingembre ba am na ananas am na citron ak ndox dong nga cay dem 100% corossol ba moo dàqati 100% corossol ba fu ñu ko bu du taxaw ndax am na meew ak ndox dong nga cay dem jus de tamarin Rima jus de ditax ba jus de buy ba fépp fu ñu ko yóbbu jus de buy ba du des buy 100% naturel waaye jus Rima bissap ba naanaa lañ ca def ak naturel jus Rima 100% naturel bissap blanc àndandoog ananas lépp naturel jus Rima 100% naturel suñu numéro fixe 33 845 13 13 wala 77 186 64 64 wala 70 607 10 10 wala nga bind ñu mail ñu livrer la en quantité wala nga dugg suñu site www.jusrima.com suñu mail jusrima@gmail.com. Yaram Mbacke fas gi lan mooy njëriñ li ak ci lan lay dox. waaw fas gi de day loo xam ne ñu ngi ko jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar di fasug néew kàttan ndax dafa amoon genn góor ca Mbàkke Kajoor ñëwoon di ko tawat ak jàngoro di jàngoro ak néew kàttan sëñ bi fabug fas jox ko fas nag day gàllaaj goo xam ne gàllaaju cosaan la ko mën la biirun baarun sa xit mujj boo xaaf jana fa day gàllaaj gu yéeme fas gi nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ko daan joxe dafa bokk ci kaggu yi nga xam ne dafa jóge ci sëñ baara sëñ Sidil Muxtaar nag moo ko daan joxe waaye day fasu goo xam ne fasu néew kàttan la mboolem koo xam ne am nga jàngoro néew kàttan ndax Sëñ Tuubaa kat dafa wax ni dañoo daganal ci ki nga xam ne dafay jàngale la muy jàngale mu jaar ca yax ba waaye géej naa ci Cheikh Mamadou Lamine Baara fas gii waxtu ko nit takkee mboolem jafe-jafe ci néew kàttan bu mu amoon moo xam day sëy di gaaw di yegg ba awram di dellu waaye waxtu ko takkee rek ba keroog muy faatu moom dana tàqali ko néew kàttan donc ci gën képp a koy toj day fas la goo xam ne nag ñaare ba léeg-léeg buñ ko joxee nit muy joteeg soxnaam dañuy sartante sax bu tëwee yegg ngir mu tekk ko day fasu néew kàttan gu yéeme waxtu woo ko takkee rek daanaka da nga joteeg soxna si ba foo bëgg a yegg rek da nga fa yegg day gàllaaj goo xam ne da ngay takk léegi gis léegi day fas nag fas gu yéeme te bëri ay njëriñ waaw ñaareel waxtu woo ko takkee rek mën nga cee joteeg sa soxna waaw xaatim bi nag moo fas gi ñooy ànd waaw ñaareel ba nag duñ ko bëgg di wane ndax day loo xam ne waaye dal képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan rek waxtu woo takkee fas gi rek suñu borom dana la tàqali ko jàngoro jooja takk léegi gis léegi ndax jàngoro néew kattan kat day jàngoro joo xam ne day jàngoro ju yéeme yi waaw day fas goo xam ne daal li ci nekk ci ngëneel mënee su koo wax. waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.